Pape Sidi Fall ak les chroniqueurs Pape Sidi Fall nag fan yi ñu weesu amoon na coow loo xamante ni juddu woon na entre moom ak MBT ak Malathion parce que Pape Sidi Fall sax moom dafa wax chroniqueurs yëpp xëy na nag MBT gis ci boppam Malathion tamit gis ci boppam ba tax MBT commentaire wax Pape Sidi Fall da ngay fen après Pape Sidi Fall defaat live xam naa yéen ñëpp seetaan ngeen ko dégg ngeen la ci Pape Sidi Fall wax après tamit gis ngeen li nga xamante ni MBT tontu na ko ak Malathion mais man damay ñëw ci ñoom kenn ku nekk li nga xamante ni man def naa ci sama jàngat ci côté Pape Sidi Fall en tant que présentateur animateur ak sama gars yi nga xam ne dañuy chronique Pape Sidi Fall moom ngi woon benn rajo bu ñuy wax Alfayda bu Kaolack foofu la doon animé yàlla def mu ñëw Dakar bi mu ñëwee Dakar 2STV mu fay def aaru mbedd mu nekk émission boo xam ni mën naa ne wër na àdduna bi yëpp génn na ay booy day invité ay booy day defal promo lépp loo xamante ni rek concerne na rap moom mu ngi koy fësal ci émission am Pape Sidi Fall nag comme ni ñi waxee nit nii la mel ci game bi moom des fois ñu classe ko ni moom yenn booy dañ koy soxla duñ ko jot wala lii Pape Sidi Fall nii la mel comme ni mu amee ci ñeneen ñi ñu bëri tamit ni nga ko koy bàkkee mais man damay ñëw ci problème bi nga xamante ni am na ko moom ak chroniqueurs yi parce que tey jii nii moom su gisee ni chroniqueurs yi ñoo yàq rab bi peut-être am na fu mu ko teg mais lépp dañ koy teg ci ay argument ak respect ak joxante cër ndax defe naa ni ñëpp ñoo bokk lu ñuy defar parce que moom bu ñëwee di dal ci gars yi xëy na gis na ni gars yi ni ñuy promouvoir booy wala soit ni ñuy defee chronique neexu ko ba tax moom mu ni ñu ci bëri ñoo yàq rab bi mais Pape Sidi Fall tamit ci biir wax yi am na ci wax yoo xamante ni li tax may gën di wax may ñëw pour wax muy côté bi nga xamante ni tey wax na ko ni man maa leen ëpp xaalis maa leen ëpp influence dëgg la Pape Sidi Fall ci côté chroniqueur yi loolu yàlla moo la ko may tey it nee nga yow yaay def ci rab bi mais Pape Sidi rab moo la fay rab tey moo tax nga toog ci télé yi di animé moo tax tey publicité yi ñëw di la wuyu kon tey rab loo ko defal rek maanaam dala koo lebaloon ndax grâce rap moo tax ñu xam la xaalis boobu nga ci am dëgg la xëy na yow bëri nga ay millions abonnés tey ci télé ngay toog ñoom amuñu loolu mais yàlla moo la cëraleel loolu kon je pense que am na yenn wax yoo xam tamit bu débat amatee c'est pas la peine di ko souligner quoi di souligner yenn affaires yi quoi di wax maa leen ëpp lii maa leen ëppalee ndax fii koo fi ëppale rek am na ku la ëppale am na loo xam ne jërul bàkkoo ndax ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy fayet muy rap leneen bi ci tegoo mooy tamit loo dund ci rap def ko ak loo daj ci rap rek am na ki nga xamante ne tey jii nii waxuloo ko mais lu mu daj ci rap sax yow xaaj ba dajoo ko ci mais yàlla mooy séddale xëy na yàlla moo la séddale li nga am tey jii nii te loolu tamit ñëpp dañ la koy nungul xam nañ ni jàpp nga ci rap bi xam nañ ni yaa ngi boosté lu bëri mais noonu nga koy boosté mi am na ñoo xam tamit ñu ngi lay gisee beneen sens négatif ndax am na ñoo xamante ni xëy na ñoom tamit am na loo leen woon loo xam ne tey jii boo leen tuddalee Pape Sidi Fall naan non bàyyil ma kooku feeg la lii ak laa mais mënul ñàkk parce que gem bi moom faaw am ñu lay baaxal faaw am ñu lay bonal mais tamit bul naagu quoi sa communication man déglu naa ko mais je pense que tolluwaay bi yooyu yëpp jaru ko ci woon waaw yaa ëppale ñëpp ay flow yaa ëppale gars yi ay influence mais c'est normal parce que rab bi defal na lu ko jar voilà en plus nga jëlaat sa xaalis di ko defaat ci rab bi loolu yëpp rab bi la quoi ba tey maa ngi dégg say biir yi wax ngay wax amoo chaîne YouTube boo xam ne da nga koy monétiser yow li nga yaakaar mooy publicité yi lay fay ak lii ak laa da ngay dem des fois ay émissions yoo xam ni yow yaay joxe per diem yee ak sa équipe bi ngay àndal Pape Sidi Fall c'est normal yow 2S ngay liggéeyee te la ma waxoon laay waxaat rap moo tax nga nekk 2STV ndax ci animation rap dañ la xamee ak présentateur donc tey rap bi nag loolu mu la fay tey jii nii c'est normal nga yëkkati waat di ci fay am nga droit bu la neexoon tëjji sa chaîne YouTube comme def ni gars yi di def mais gars yi loolu ñuy am ci seen canal yi di ko monétiser dëgg la liggéey bu ànd ak fay doo ci sonn yow mii di wax bu fekkoon ne yow kenn du la fay kenn du la jox dara ci li ngay def kon doo def émission bi bàyyi nga bu yàgg kon li nga am tey rap moo la ko may ñoom it xëy na tey li ñuy def à travers rap di ko jaarale ci canal YouTube ñuy monétiser ñu ci am dara loolu tamit seen wërsëg bu nu war a lekk la ci seen YouTube te yow on sait jamais un jour mën ngaa ñëw lu tijji sa canal am sa télé wala am sa leneen ak leneen kon bu leen ko xeebal yow li la yàlla may na la ko ba pare man daal bon façon waxin bi quoi fëgg dënn am naa lii nangam ak nangam genre comme si yow yaa ñëw def lu rëy ci rap bi donc gars yi defuñu dara yow yaa ñëw def loo xamante ni kenn defu ko loo fi def rek am na koo xam ne da ko def na ko te waxul xam nga Sénégal nag dafa neex quoi dafa neex des fois
mën nañ ñu bëri may la nopp ngay wax mais da ngay dem bay waxee sañ-sañ di waxee ni man lii laak lee laak nangam te fii moom yàlla rek mooy fale kenn yéenewul dara lu bon mais bul naagu quoi bul naagu bul aussi tamit di xeebal gars yi li nga xam ne ñu ngi koy am buñ fa doon am dërëm sax ak lu mu mënti doon rek loolu mooy seen liggéey quoi muy man di keneen ak keneen fii ku fi am chaîne YouTube nga naan doo ko monétiser bàyyi jurul ngay sonn fii activistes yi ñuy wax ak ñiy nekk di rey seen bopp yépp xam nañ bu baax ku ci rey sa bopp ngir nga am ay vie ñu mën la di la fay loolu kese moo tax nga ciy sonn waaw demewut neneen quoi ma ñëw ci côté les chroniqueurs parce que man lu ma xam rek laay wax man mën naa ni chroniqueurs yi presque 1 an ci bi mu leen xamee ak léegi ku ci mel ni MBT doon naa ko gis rap 221 Malathon comme ni mu ko gisee si YouTube bi noonu laa ko fa gisee donc des fois ma seetaan ay affaire am muy wax lu am solo des fois tamit ma koy seetaan du ma d'accord ak moom ci ay yenn point de vue que pareil que MBT ak keneen ak keneen mais àdduna moo doxee noonu mais teewul tamit néew ñoom li ñuy def bon c'est pas bon baaxul ndax defe naa chroniqueur yow mi nga xam ne yaa ngi may déglu nii sax ci sama canal yow sa chroniqueur nga en tant que yow mi nga xamante ni yàgg nga déglu rap mélomane nga connaisseur nga ndax fii mën naa ni ku fi xëy yor sa canal di seen kenn mënul wax ni la si école bi laa génn pour defi chroniqueur ndax peut-être yàgg ngaa dund rap wala xam nga lu bëri loo xamante ne si yenn côté domaine nga ñëw taxaw di ko partager ba nga dem ba am ci tour mais defe naa ne am na ñoo xam ne ñi ngi ñuy seetaan ñoo ñu gën a xam luy gën ñoo galère ci lan mooy rap mais xëy na peut-être sens bi ñu am ñoom amuñu ko mais defe naa chroniqueurs yi ñoom tamit bu Pape Sidy Fall ñëwee ci benn côté ni ñoo yàq rap bi wala lii am na lu tax peut-être la leen wax loo wala la leen merloo comme le Dip defoon ni chroniqueurs yi am na ay comédiens gars yi gisoon ci seen bopp mer parce que tamit ñoom ni ñuy waxee ci rappeurs yi des fois da nga gis koo xam ne day chronique comme si moom rappeur bi comme si moom daal je ne comprends pas day ñëw waxee sañ-sañ boo xamante ne tey jii nii sax mën naa merloo artiste bi te coow yi am nii comme ay coow chroniqueur fii bàyyil noonu la amee ci yeneen réew yi tamit da ngay gis ci naan du mu wax si artiste bi lii loolu yàgg na ci mën naa ni ci yeneen pays yëpp France États-Unis yëpp da ngay dégg coowul chroniqueurs yi ak rappeurs mais tamit il faut chroniqueurs yi di accepter ñoom tamit buñ ne dee critiquer ci sens bu nee lay lii ak lii ñu jëlee ko sens boo xamante ni kii kat lim ñuy wax nii kat peut-être lii ak lii ndax ñëpp mënuñoo bokk d'accord mais yaakaar naa ñun ñëpp ñoo bokk waar wi ñuy bay man MBT job bi mi def macha allah pareil que Malathon donte tamit xëy na nit ñëpp mënuñu bokk yëg-yëg ci kii li muy def ak léegi ku nekk am na lu tax ngay topp nit ki MBT am na ñu koy topp peut-être ni muy waxee ni muy décortiquer Malathon peut-être moom arñeem ak leneen ak Kenza bëri na quoi am na ñu bëri ñoo xam ne ñi ngi si bàyyi seen wax mais daal lépp nañ ko teg ci respect xam ni ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy job ñun ñëpp ñoo bokk lu ñu bëgg muy rap Galsen na ku nekk bay sa waar animateur na bay waaram ki présenté na bay waar kiy def chronique na bay waar muy nice kenn bañ a jàpp ni yow li ngay def moo gën kee la muy def ndax kenn moomul game bi bàyyi kenn moomul rap ñi tedd ci rap bi yëpp rap da leen dañoo def ci rap fayaat leen am na ñoo xam ni def nañ ci rap lu ne tey jii nii rap sax delloowu leen loolu mais loolu yëpp su mbiru suñu borom la xam nga xëy na peut-être dundu gu jeexagul lu ne xaj na si mais nay nice parce que defe naa ni rap Galsen ñun ñëpp ñoo ko bokk donc les gars man loolu laa indoon sama point de vue li nga xamante ni jot na fee am en tant que animateur Pape Sidy Fall ak les chroniqueurs yéen tamit les commentaires boo leen commentaire ba pare bu leen fàttee abonné te boo leen abonné ba pare ngeen ba seen cloche notification jaajëf